هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومود باي هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومود باي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سوي الرضوان والتمكين bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi nu fas yéene andi benn jataayu waxtaan kenn ci njabootug lislaam kenn ci njabootug Cheikhul Xadim boroom taxawaay bu rafet ba te mat muy Cheikh Mouhamadul Moustapha li nga xamante ni yàlla dogal na mu mag ci njabootug sëriñ bi jëkk ko wóotu gannaawam mu dund gu barkeel goo xamante ni waxtu wu ci nekk histoire daf koy soxla ngir mu doon référence doon royukaay ci ndaw ñi moom nag bu neex a présenté la ndax fi mu cosaanoo muy askanu kokki ak ndaam sëñ Moussa Ka wax ni sëtub Matar Ndumbe masan cooñ kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di funk amoon nañuy jaloore door a xam daam démb am na bët bu leen réew mi doon xool amoon na it cër buñ leen sédd laata sëñ Tuubaa di ñëw jamono sëñ Tuubaa nag day waane loo xamante ni lépp lu mu dugg soppi ko waaye Matar Ndumbe mi nga xamante ni moo sañc kokki te boo demee ci jasaw sakkurul atuuf sëñ Tuubaa wax ni mooy sangu ko mu jamonoonteel ci suufus Kajoor bi mu fi nekk moo jur Modou Fa Xujja jur Njaga Isa jur soxna Xarimaam Jóob jur soxna Aminta Lo di waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Lamine bu dee ci wet googu noonu la ci génne bu dee ci wetuk saa xewar Fatma it saa xewar Fatma moo jur Aminta Jóob a jur Xarimaam moo jur soxna Aminta Lo mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine naka noonu itam aale sana ba moo jur yàlla moo jur Aminta Yàlla moo jur soxna Xarimaam moo jur Aminta Jóob Yàlla moo jur Aminta Yàlla moo jur soxna Xarimaam mooy waajur soxna Aminta Lo mi waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha kon borom sëdit yu ndey la rëy la diggante ndaam ak kokki muy askan woo xamante ni démb lislaam mosu leen a joxoñ benn yoon ngor itam mosu leen a tilimal mbokkum ñëpp itam waaye ab junj dana ci doy ci buñ waxee ni mbokkum ñëpp te tudd ñooñ yi nga xamante ni bari na ñu ci sëtu ci këri diine yi dana ci doy sëkk moom nag mi ngi gane àdduna ci 1888 le 17 septembre 1888 la gane àdduna di fukki fan ci asura di fukki guddi ak benn moom la ñëw jamono ci pàkk bu tedd be tudd Daaru Salaam foofu la ganee jamono ba nga xamante ni weesu na période boobu toll ci dal alxuraanul karim fekk na sëriñ bi ñëw na Tuubaa lu yàgg ci jamono yooyu jàpp 1895 la leen sëñ bi dalal alxuraan ci këram gi nekk ci Daaru Rahman muy kër sëñ Suhaybu bu Mbàkke te mag ñi tudde woon ko Daaru Naar foofu ci dimb ga fa nekkoon foofu la leen sëriñ bi dalale alxuraanul karim moo mbokkam mi nga xamante ne ni mënoo tudd ak dundam te tuddoo ko muy Cheikh Mouhamadal Fadal ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal foofu la leen sëriñ bi dalale alxuraan
ba bi nga xamante ni sëriñ baa ngi dem Mbàkke Bari ci Jolof sëriñ bi daf leen yóbbaale weer yu néew ya ma fa am moo yoroon seenum njàng ba wax nañ ni bi sëriñ bi dem ci liggéeyu géej gi booba agsi nañ sóoratu Yaasin sëriñ bi bàyyee leen ak seen bay tax muy maam Cerno Birahim di borom taxawaay bu am solo di borom taxawaay bu ràññiku di góor gu am yitte te am pastéef ndax moom Cerno ci sëriñ bee ko yar yaritu sëñ bi la kon ñi mu yar dafa mel ni sëriñ bee leen yaral boppam moo tax sëriñ bi bàyyee ko njaboot gi bi muy dem ca liggéey bu mag boobee di yoonu géej gi waaye mu dénkoon yi itam nag ci seenub yar yu bare bare waaye bokk na ca lam ko dénkoon mooy na leen yare ji Tuubaa su ma nee ne su manul ne faneen fu soob suñ borom foofu dëppoo na ak bëgg-bëggam mu bokkoon ci ab yarinam itam waxoon leen ni ko bu ñu fortaatu xam-xam bu ñu fortaatu soxna bu ñu fortaatu ay tool ñu ko nag ma koy firil mu ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku amut xam-xam boo baree téere yoo jeexalit ñi xam dara danañ xam ni amoo xam-xam fi nga jànge leerul mu ni fortaatu soxna mu ni ko boo doon wàllu it am saarit ngay jur mooy koo jot rek a jël mu ni fortaatu ay tool mu ni ko bay ci suuf si sàppi loo doon jàmbarit doo bari ay jàkk loolu bokkoon na ci lim ko dénk bokkoon na ci lim ko dénk itam mooy bu ñu buun bu ñu jagam bu ñu saalañ yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni nii sëriñ bi ak nite la bëggoon ci ñoom ba tax mu bàyyi leen ak seen bàyyi tax boobu yi di maam Cerno seenub yar nag borom Darou Mouhty daj na ci coono yu bare ndax jamono yooyu fekk na tubaab bi teg bët sëriñ bi ba génne ko seen yitte itam mooy tasaare taali jàng yi sëriñ bi am tasaare ay këram tasaare ak njabootam te loolu moo taxoon mu xusóori ya xalat wala ahlu anni tafarraqat li matxil la si adul madihu xasiru mu ni tasaare nañ samay njëndi fay nañ samay taal jàng tàggale nañ maag sama njaboot te dara waralu ko nag lu dul ràbbal mbubbum tagg su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni mbubb moo ko ràbbal boo ko gisee da ngay am kersa ndax taal loolu tax na njaboot gi Cerno Birahim daj na ci coono bu bare dem gi sëriñ bi dem ci géej gi tax na ñu bare relation yi nga xamante ne ni amoon nañ ko ak Cerno Birahim nangootuñ ko fésal ndax taxoo gi mu taxoo ak njabootuk sëñ bi te ginnaaw sëñ bi dem na te xamuñu fu mu jëm ñoom jàpp nañ ni dafa sànku ji te jàpp nañ ni itam ni Cerno ci topp ndax njabootuk sëñ bi gi mu yor te tubaab yi teg ko bët waaw tax na mu am ci ay difficulté yu bare ndax àgg na ci dugal leen ci am sàq tëdd ca buntu sàq ba ndax amul fu mu leen fanaanal yooyu yëpp ay jafe-jafe la ak yeneen yu bare waaye mu jël leen jox leen sëriñ Daam Abdourahman Lo mu yor seenum njàng ba ñu wattu alxuraan ci wattin wu teel wu yéeme looloo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha Kamal teel a wattu alxuraan nga wax nañ ni fukki atam ci la wattu alxuraan ndax kaamil bi mu jëkk bind fekke na sëriñ bi ca liggéey bi kon day xam ni teel naa wattu alxuraan te teel na ko bind borom Daaru itam am cag farlu ci wax sëriñ bi mu ñaanal ko te taxawu ko ba man koo aw ci liggéey bii nga xamante ne ni moom la simb loolu itam di taxawaay yu am solo ginnaaw seen njàngum alxuraan mu dugal leen ci njàngum xam-xam maam Cerno taxawee seen njàngum xam-xam taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ci jàngal leen mboolem lu sëriñ bi defoon ci moom ci wàllu xam-xam mu def ko ci njaboot googu mujj na yi sax ñuy xëy ci sëriñ Moor di gont si ci maam Cerno Birahim loolu lépp rek dafay wane fonk gu ñu fonk xam-xam ak waajal gu ñu leen waajal ci wàccaayu mucc ayib boo xamante ne ni bu ëllëgee fondation bu dëgër lay doon boo xam ni lu ne mën naa tege ci kaw moo tax seen dimension xam-xam neexut a natt Cheikh Mouhamadal Fadal dana koy wax ni ki ma joxe woon kum joxewut te joxu la ki ma joxoon xam naa ci alxuraan loo xamul loola nag mooy farlu gi seen waajur am farlu ci taxawu leen ci ñi jàng li ñu war a jàng
ak leneen loo xam ne nag xaas la di may ak akuk jagle koo xamante ni suñu borom a ko jagleel Cheikhul Khadim ci ak njabootam. bi nga xamante ne ni seen njàngum xam-xam mat na ci 1902 sëriñ bi ñibb si waat ci biir réew mi waaye diir bu néew la fi am tubaab yi yóbbu ko gànnaar ci 1903 bi mu demee gànnaar njaboot gi maam Thierno da leen a yóbbu ñu fekki sëriñ bi foofa gànnaar booba itam fekk na nag seen àll ba sori na waaye ñu tàmbali ak tërbiyewu ni nga xamante ni noonu la ko mag ñi doon defee di wut yàlla ci gannaaw Cheikhul Khadim ñoom itam yoon woowee rek lañ sóobu moo tax sëriñ Moussa Ka nga wax ni Bàmbaa ngi leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waalan saara mooy dañ doon laxasaayu rek di liggéey waaye foofu ci gànnaar itam nag wéyal nañ fa seenum njàng ci kàngami naar yi nga xamante ni nii sun borom dénkoon na leen ci xeeti xam-xam yoo xamante ni nii tasaaroowut booba loola doon nañ ca saytu seen kamtulaayul kàttan sëriñ bi itam bu amee jot di leen tëralal waaye ñu jege ko lool taxoo ak moom lool mu leen di jàjji di leen soññi ci yu bare bari wax nañ ni sax ni foofu ci gànnaar sëriñ bi wutlu na fa ay téere yu xaw a takku yoo xam ne ci benn xayma la leen dugal wax leen ni leen di téere yooyu dama bëgg li tàmbalee ci xëtu ndijoor ba ci xët wa ci mujj ca càmmoñ araf wu ci nekk na ci seen bët bi tege gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko warloo loolu lépp dafay xam leen rek ni seen dimension xam-xam neexuta nat ci farlu akuk taxawaay ci seenu nangoo jàng ak seen am yittewoo gu ñu yittewoo xam-xam waaye itam ak jagle nag koo xamante ne foofu ci gànnaar itam liggéey yi mag ñi doon liggéey yëpp ñoo ko doon ànd liggéey bu mu ci man di doon tumuranke gaag xiif baag marwaag tàngoor wa yëpp ñoo àndoon di ko dund di ci wut ngërëmal yàlla ba bi nga xamante ne ni sëriñ bi jóge na gànnaar jëm si Ceyeen Jolof ñoo ànd ak sëriñ bi ñëw Ceyeen Jolof foofu lañ mottalee seenu tërbiya foofee fa la leen sëriñ bi xamale ne ni li ma yor alal yàlla ku ci bëgg da ngay jaayante ni leen man duma bàyyi kenn duma magi kenn duma nijaayi kenn li fi ne daal alal yàlla ku ko fi wut si ma doon sa bàyyi di sa mag di sa nijaay ku ko fi wut si wut maag yow sequñu dara booba lañ jaay seenu njureel jënde ko ak taalibe jébbal sëriñ bi seen bopp foofee itam la Cheikh Mouhamadou Moussa tudde woon turu njañ muy sëqal gi mu doon sëqal bopp bi ak col gi muy col nga xam ne boo ko fekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmmee te dara waralu ko lu dul bëgg a niru ak taalibe loolu moo taxoon ñu naa ko njañ loolu itam benn bis la ko sëriñ bi woo laaj ko li ngay def loo ci jublu mu ne ko bëgg a niru ak taalibe rek sëriñ bi ni ko boo demee na nga defar bopp bi te soppi yére yi yow ak nite lañ la fàggul loolu ci ak nite la doon dund muy jëfandikoo am xelam waaye dëppale ko ak sunna njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loola jeexital na ci dundinu Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ni mu fonki sunna ni mu amee diine ak ni mu amee ak taalibe loolu yéem nañu bare te loolu dara warlu ko lu jaarale gi ko sëriñ bi jaarale foofu ci Ceyeen Jolof itam fa la leen sëriñ bi sampale kër ñoom muy moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadal Fadal sëñ Omar Galongal foofu yi la leen sëriñ bi sampale kër seeni taaw itam ci barab yooyu la ñu ganee àdduna waaye ñu wéyal seenu liggéey ci keppaaruk sëriñ bi ci anam yépp nag moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha daf daan wax ni lépp lu fi waay liggéey ba Cheikh ba nga koy liggéey maag yow ko ànd ma ëppale la nag njureel gi daal ni nañ dem ci néeg ya néeg bu ko waay takkal naa ko bu ko gën nañ dem ci curi ba fas wu fa waay indi naa fa fas wu ko gën nañ dem ci sàq ya sàq yu ko waay jox naa ko yu ko ëpp nañ dem ca kaamil ya kenn dàquma bind kenn ëppuma kaamil yoo bind loolu daf doon wan rek ni yàgg naa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dooley boppam ndax taa teel a xëy ci tool bi te suñ borom dimbali ko mu sawar nangoo liggéey loolu itam wane na yu bare ci ay taxawaayam diggam ak sëriñ bi ñu gis ni itam ni mboolem lu taalibe yi daan yëngu daf ci daan ànd ak ñoom di yëngu moo xam ngori gayit la moo xam wuti gattax la moo xam bayi ca tool ya la lépp lenn ci nekk rek mook ñoom ko daan ànd ndax bu waxee ni lu fi waay liggéey ba Seex ba nga koy liggéey maag yow ko ànd mooy kon musta noppalu musta dund ak doomi cëriñ waaye ab taalibe la jàppe woon boppam boo xamante ni li ñëpp doon wut moom la doon wut ci sëriñ bi
anam bu ne itam jëflante na jàkk sëriñ bi ndax lépp lu mu mës a liggéey rek sëriñ Tuubaa la ko jox, lu mu mës a am rek sëriñ bi la ko jox, fu mu mës a fàggu itam sëriñ bi la ko jox. ba bi nga xamante ne ni sëriñ bi mi ngi wëlbatikuwaat yam siwaat ci biir réew mi jëm si njaareem la leen sëriñ bi wax mu ñu ànd ak borom Daarul Mawti jiitu si ko Touba mu xamal ne Toubaay dëkk ba naf leen sancal te bu seen kër yi taqaloo. ginnaaw bu sëriñ bi ñëwee njaareem ba toog nag la leen woowaat ni leen foofaay dëkk ba dama bëgg ngeen wuti ay kër ca la daan dëkk ba sama jumaa joojee bu paree ngeen di julli si. Cheikh Mouhamadul Moustapha dem sanc Usnu Maab, sëriñ Fallu dem sanc Ndindi, sëriñ Masamba dem sanc Daarul Karim, sëriñ Mor Roqay bu sa dem sanc Daarul Xaddim. ñu def ko ay barabu lëggéeyukaay yoo xamante ne nii fa la ñuy jóge di lëggéey ak ñi leen suñ borom booleel di yot Seexul Xaddim. loolu ay taxawaay la yu am solo. noonu itam la doon taxawoo sëñ bi ci mboolem xeeti taxawaay yoo xamante ne nii doom war na koo taxawoo waajuram ci ñi yittewoo sëriñ bi te yitte yiñ ko yittewoo doon lu mën a lijjanti moom ci boppam daf leen di wax ne leen dee leen ma ko teg ndax coono yi bari na te gën naa jëmu mag fi mu doon nii ma bëggoon lépp lu waaye soxlati ci moom nga di ma ko wax lu ma ci mën danaa ko def. loolu itam sëriñ bi itam teel koo comprendre doxale ko diggam ak nit ñi ci taxawaay yoo xamante ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha doon na ko taxaw ci wetam ak yónnent yu bare bari yoo xamante ne ni moom la cee yónni ba ci bi Cheikh Sidiye di ñëw njaareem di gane si sëñ Tuubaa ba mu wàccee daal sëñ Mourou Sall sëñ Tuubaa yebal mu dem teeru ji ko ba mu demee sax Cheikh Sidiye way na ko fay way ba sëñ Mourou Sall tontu na ko boo demee ci biir way yi ya ko Cheikh Sidiye way dañuy sëñ Mourou Sall ni fekkee ay jëfam niroo na ak jëfi waajuram mu wàcc na li mu war a def rek def na ko loolu ni ko fal Moustapha in sabahat afaalu bi afaali walidi fa laysa bi salibin waaye sëñ Modou tontu at ko ci xam-xam bam naam xilaadatun xullituhay jawaab ja loolu sëñ Moussa ko wala fal na ko nga xam ni dimension xam-xamam ndax xami na ki nga xamante ne nii mooy ñëw mën naa préparer ay waayam ndax xam na ni ñoom diw ñoo koy teeru si waaye tontuwaat ca saasa loolu dimension xam-xam la bu kawee kawe surtout lu jëm ci xam-xamu way nga xam ne faw nga xam balaxa ak aarut loolu ay junj la rek yoo xam ne dafay wane ni waajal nañ ko wàccaayu mucc ayib boo xamante ne ni fondation bu dëgër la boo xam ne lii ñëw gannaaw dana ci mën a tege te du rëng-rëngi mu doon koo xamante ni itam ku ñemeeb coono la nit ku am ngor la nit ku am jom la ku nangoo liggéey la nit ku yaatu dënn la nit ku lewet la ku mën a encaisser lu bare bare ndax ku xam Sëñ Tuubaa xam fi mu tolloon ci jamono xam vérité doomu aadama yi nga xamante ni ñoo tase woon fi moom xam itam tubaab yi mu séqal ku mën a ne ci seen biir ñooñu ñëpp nga mën leen maîtriser ba jamono jàll te kenn mënu la caa rapproché dara ni am na ma ak moom bis sàngam boo xamante ne ni tàng na wala boo xam ne da nga koy nettali ñu naan boobu kat jërëtu la nettali ndax histoire passé na ko loola taxawaay yu am solo la ba ci bi ñuy dévaluer français bi xaalis bi sëriñ bi doon joxe ci moom la ko jaarale moom itam tubaab yi reconnaître ko di ko bàyyi xel ndax xel mu rafet bi nga xamante ni moom la ko suñu borom defal ak itam modérateur bi mu doon nga xamante ne ni fexe na ba diir li ñuy nekk njariñ tubaab yi ak sëriñ bi mën nañoo seq jàmm te mosuñoo mën a laale loolu itam tax na tubaab yi jox ko ci ab cër muy mel sëriñ bi itam daan ko bàyyiloo xel waxtu ci nekk boppam ndax xam nañu tubaab yi seen objectif diir li ñu ànd ak sëñ bi mooy génne ko jamono biñ demee ba xam ne mënuñu ko génn jamono lañ commencé créer ay résidence surveillée yoo xam ne dañ ko fay teg di ko sàmm ndax jàpp nañu jëmmi doomu aadama ji bis dana ñëw liy dikkal ñëpp dikkal ko muy kullu nafsin zaa'iqatul mawt bu boobaa nag xam nañu fu mu ne fa la jamono di mujj ndax gis nañu fuñ ko teg foofay capital mouridisme kon xam nañ ni fu mu mujj rek foofay capital mouridisme te sëñ bi moom Touba mooy dëkk bi nga xamante ni mosu ko yemale ak dara fu mu mos a dëkk Touba ko gënal fu mu mos a yend maabu fanaan fa yend Touba ko gënal waaye suñu borom nattu ko ci 1888 la ko sañ ci 1895 mu génnaat dem ci liggéey bi ba 1927 tànkam tegewaatu te ñëpp seere nañ ñi ci xas dëgg Matlabul Fawzayni nee na waccaal ilaahi maskani Touba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad mun ko suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma Touba sama dëkkuwaay bi muy dëkkuwaay boo xamee ni mooy sama dëkkuwaay ba faw te na mel ni turandoom woowee muy dëkk ba mu ko tudde tur ba mu ko tuddee tamit ci aljana loolu taxoon na ñu bari xam ni fii mooy ak mu jëm te bokkoon na ci ay dénkaane tam muy fii ñu ko def taxaw na fi ak maam Thierno ni ko bu bis baa fii la
loola ay yoon yoo xamante ne nii wax na ni foofu lañ koy mujj gise waaye loolu lépp doon yàggaay bi tax na ñenn ñi seen xel faay na ko waaye taawam bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha te mu battale ko mbiram gannaawam lam ci bëggoon lépp waxoon na ko muy naa dem Touba te bu xat damm waxoon koy ne ko su ngeen liggéey bi dem Touba rek ci des su ma demee Touba lépp lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggal waxoon na koy ne ko su ma demee Touba danaa leen jógal seenum ndijoor seen kanam loo xam ne seenum ndijoor mënu koo jeexal mais woon na koy dem su ngeen sàgganee ba dem ma Touba nag dana mel ni demali ma leen woon fenn kon dem gi Touba ñoroon na ko torop moo tax keroog bi nga xamante ni suñu borom ñëw na akub dogalam nga xam ne la tubaab yi doon jéem mënta sotti suñu borom dikkee na nag ak coobareem ci waxtu yu néew sëñ Moussa defal na ko ak bëggam muy indi ko Touba te xat dammut ndax dañu kon naa dem Touba te xat damm muy indi ko ci barab yi nga xamante ne nii ci la ko murit yi di siyaare wuutal ko bis boo xamante ni sëriñ bee ko ci batale woon ni ko bis boobu buñ ci àggee na nga woote nga dajaleel mbooloo mi te sëñ Moussa wax ni bis boobu itam saa yu delsee jundullahil muxarrabu na nga xamante ne nii ñoo doon gunge sëriñ bi muy ñëw saa yu bis bi del si waatee dañ àndandoo waat ñoom ñëpp ñëw fanaan si fii ci Touba sëñ Moussa wax ni képp ko fi fanaan ak ñoom suñu borom jéggal say bàkkaar wax ni itam ni jubóo naa saak borom ci képp ko fi fanaan ci jàng alxuraan jàng xasida istighfar salaatu ala nabi nee na suñ borom dana la jéggal say bàkkaar te loolu itam lu yàlla la ci dunduk Seexul Xaddim bis boobu yi nga xamante ne nii ca la liggéey ba mat suñ borom dóor cab kaase nga xam ne te saytaane noppi naa daan man dara ci mbiram li ko suñ borom doon dig lépp jot na ci bis boobu amul benn bis boo xamante ne nii moom la yemal te boo demee ci Muwaahibul Xuddoos doon na wax ni allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak suñu borom maa ngi lay ñaan nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow bis boobu yi nga xam ne ci ab liggéey mate suñu borom summi yére yi yam doon liggéeyee rob ko ca barab boobee mu doon liggéey muy buqaatul mubaaraka sololaat ko yeneen yére indi ko ci barab bii mu nekk tey nga xamante ni képp ku ko fekk ñu rafet jot ni ëllëg yama xëy am da nga dekkiwaale ak moom ci kanamu suñu borom ànd ak ridwanullahi akbar loola bis bu rëy la boo xamante ni ci la ñuy woote mu doon ashirina muharram di màggalu Daaru Xuddus njaboot gi di ko woote njaboot gi fii sëñ Modou Sa bàyyi woon doon ko taxawee gannaaw ba tey mu nekk ci loxoy xalifaam bi di sëñ Ahmadul Muxtar ñu ciy tàllal loxo ñëpp di ci séentu ñëpp di ñaan suñu borom defal na ci tawfiq ak taysiir bis bi nag bis la boo xamante ni xaas la bis la bu ànd ak tawfiq naka noonu itam waxtu ci ne saa yu lu baax jógee faw mbërum suñ borom moom it di iblis faw mu jóg faw mu jéem koo xajamal ci yàq xelum nit ñi ak jéem a dévier seeni gis-gis jëme ko ci leneen moo tax am na ci ñenn ñoo xamante ni dañoo gisoon ni bis bi waree su ko màggal ndax bisum naqar la bis bi moom du bisum naqar ci Cheikh Mouhamadul Moustapha wal taj'alil mawta rahatan wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daax yàlla te ñaan googu moom wóor na nu nangu na ñeneen ñi itam xëy na am na ci yeneen gisin yoo xamante ni jàpp nañ ni loola wër te mën nekk waaye ñu xam ni ndaw la daal loo xamante ci kanamu sëriñ bi la ganee àdduna sëriñ bee ko yar te bi sëriñ bi dem am na ñeent fukki at jàpp nañ ni daal ci niveau xam-xamam ak ragal yàlla noppi naa sos ci diine loo xam ne dañ naan lii bokku ci te ñu gis itam ni yi gën a màgg ñu di ko ormal ci diine ay guddi la moo xam guddi gàmm la moo xam guddi laylatu xadar la moo xam guddi nisfu sha'ban la moo xam guddi kazu rajab la moo xam guddi weeru koor la wala guddi ajjuma yooyu yëpp ay guddi la yoo xamante ni nii guddi yu suñu borom bàyyi xel la guddi yu yonent bi doon dundal la moo tax guddi gi nga xamante ni ci la Sëriñ Tuubaa fanaan si guddi la gu barkeel goo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Lamine sax bind na ci ab wolofa ab way ci arab maam bushraki yaa ardi Touba muy ndokkeel suufu Touba ci fat gi mu fat Cheikhul Khadim ci biiram ndax loolu la rawee yeneen suuf yu dul moom fekk gi Sëriñ Tuubaa nekk ci biiram ndax boo seetloo dëkk bi biñ ko sancee 1888 ak 2016 yi ñu toll buñ naa la mooy deuxième capitale ci Sénégal ci wàllu population dara waralu ko lu dul tëdd gii fi Sëriñ Tuubaa tëdd rek moo tax waaye bu fekkoon sëriñ bi tëdd fi ku mën a def Tuubaa nii mu mel amul ndax ndox mi neexut amul jamaa amul or pétrole amu fi nanguwut mbay te climat bi neexut kon bu nit ñi dala fi waxtu wu ci nekk di jóg di defi ndiiraan di ko wut si Sëriñ Tuubaa mi fi tëdd mooy di nga xamante ni mënuñu ko ñàkk Sëriñ Tuubaa moom yi nag Cheikh Mouhamadou Moustapha moom moo def njàmbaar ak effort gi tax mu tëdd fi
kon bis boobu yi mu koy wooteel bis boobu rek jaroon na effort boobu rek jaroon na woote bis xamantuma nag yaa nga xamante ne ni ay mbóot la yu ne ci biir yoo xamante ne ni sëriñ bi moo ko ci digg te mu wóor na ni yëgut sëriñ bi ñemewu ko ba di ko sosal loo xamante ne ni sëriñ bi santu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu baatin ba bu wér boole ca ruuya ak i jër jëbbal la ngir sa yërmande fóotal nu sun tilimi xool te sellalal na sunu xel ba doon xalam lu koy naxal ngir yàlla ak sa yërmande te may nu ay leer ak i mboot te yor nu noog sunu njaboot